salaamaaleykum mbokk ñu ngi leen ziar yéen a ngi Star TV di ñëw ci ay jàngat ba tey rek doore ko ci mbirum Thioune Boutique ñëw ci tiktokeur yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wane seen bopp ku mel ne Thioune Boutique mi nga xam ne moom li mu daan def lu am xorom la lu nit ñi bëggoon la macha allah di la woo téléphone maanaam di la tooñ ne ma ne maay nangam nangam mu doon lu tooñ yu neex nga xam ne si amaana sax balaa mu la doon woo day fekk mu xam ci yow dara aussi beneen ba tamit balaa mu koy dugal TikTok wala mu koy dugal YouTube dana la woo wax la ne nii la kaa bi demee mu doon ab liggéeykat bu baax waaye nag yéen tiktokeur yi moytu leen ak yéen ñi feeñ télévision yow Thioune Boutique li la dal de question yàlla fi njëkk a dal de question yàlla fi mujjee dal Sénégal moom boo fi nekkee bari complexe di yore métier ma nag amoo ca xaalis ba nga maanaam xaalis ba nga yaakaar amoo ko ca ngay romb loola dem di def leneen bu yàggee problème ci ngay dund gis nañ kii ñuy tuddee Gaynde Macky moom it daanoon na ci mbirum affaire yi trafiquant migrant maanaam di trafiquer ay ñoo xamante ne fii trafic migrant suñ ko waxee mooy di yóbbu ay nit jéem a yóbbu ay nit Europe ci loolu lañ ko daanale moom Gaynde Macky moom Thioune Boutique ngi nii version yi bari na ci de waaw ñeneen ñi ne borom pharmacie la joteel ak jaay ay terrain mag yëpp bi gën a dëgër daal ci buñ téye ñun mooy nee nañ ak ndax moom enquête moom bu ñu ko dee def moom révélation yi day bari wax yi day bari am na ñu ne moom mi Thioune Boutique ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi lu mu wax mooy dañ koo jox sunguf mu sangoo ko ñu laaj ko këyit këram mu joxe ko joxe yeneen ñaari terrain yu nekk Thiès comme mooy yow li enquête bi génnee rek yow loolu nga mën a wax donte moom wax yi bari na ci moom ànd ak loolu lépp nag nit moom da ngay xam sa bopp rek fa nga toll nga xam fa nga yem fa bokk laa bëgg a wax fa nga toll nga yem fa di bañ a di renteeg mbagg ñoo xamante ni si ñoo la raw ndax gis nañ la ngay ànd ak ay Asin Njaay ak Wally Seck ak keneen ak keneen waaw te ñooñu moom yaakaar naa tolluwu leen niveau waaw ndax defe naa ne Sénégal moom feeñ tele donc boo ko fi dee def boo xamul sa bopp da nga dugg ci loo xamut ndax defe naa ne kii di El Hadj Assane Gueye bu RFM mas naa ko dégg mooy wax lu mel noonu mu ne waaju daa journal RTS ba génn dugg ci tata am ko den ak moom ne ko yow yaa doon journal léegi moo tax journaliste yi bëree buñ journaliste buñ journalé télé wala def émission duñ nangoo dugg Ndiaga Ndiaye duñ nangoo dugg car rapide loolu nag complexe la waaw ndax yow moom jàpp nga sa bopp star jàpp ne yaa ngi nit ñi yëmutoon la léegi daal yaa ngi ci beneen niveau loolu complexe la war nga mën a journal dugg ci car rapide dugg ci Ndiaga Ndiaye parce que yaa ngi nit ñi yéen a yem da nga doon joxe xibaar donc beneen ba dégg naa Lamine Samba bu Walfadjri bi nekkoon Walfadjri sax laa bëgg a wax moom mas naa nettal lu mel nii mu ne mook Sa Ndiogou dañ daan def bu ñu nekk Walfadjri bu ñu wàccee rek dañuy njëkkante kanamu car rapide bi mais bu fa Sa Ndiogou nekkee di wax naa ko noppal balaa ñuy xàmmee jamono yi Walfadjri amu télé waaw kon nga xam ne daal mbir mi complexe moo am ci Sénégal man mbirum Thioune Boutique bii démb laa koy soog a yëg ana mbokk mu ma ci leeral lu bare na ma lii yàgg na yéen a koy soog a yëg waaw jiguñu pour weli pande ko war a pour dara mais nañuy moytu bis boo siiwee yamal ci li ngay def yu bari dégg nañ ko ci nag waaye nag yu bari moom man ñun soxaluñu di jéem a dugg ci vie privée bi yooyu soxluñu yooyu amul njariñ waaw na xam nañ ci yu bari nag waaye nag nit ku nekk da ngay xoolee comme sa bopp rek waaye daal moom jàngat ba ma ci am mooy tiktokeur bis boo ko nekkee bu ne boo jàpp ne yow yaa gën nit ñi star nga nangam waaw man daal moom loolu la am ci lu may wax 15 millions yi nga xam ne moom lañ koy toppee moom 15 millions yu wér la am na moom Thioune Boutique waaw 15 millions yi ñu koy toppee yaakaar naa war nañ koo jàllale fële ca Kaolack ndax waajum amee xaalis bi ndax dëkkut Kaolack
yëpp yu war a leer la kon ñu ngi leen di jaajëfal jàngat bi daal la ñu waxoon dañu ko ci def ci boo siiwee nga moytu sa bopp waaw nga moytu sa bopp loolu lañ cey kii salaamaaleykum yéen a jóge Wassare TV dañ ñëwaat ci yeneen jàngat